man daara nga def fa loo xam ne nit day mën a xëy ba ngoon jot di jàng alquranul karim loolu tiyaaba ji dafa bëri xam naa seytaane moo xam loolu nag moo tax ñu bëri seen alal yi feneen la leen koy dugal loofu bokkut ak daara. rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin bokki jullit yi noo ngi leen di nuyoob lislaam di ñaan suñu borom yàlla mu nangul nu te nangul leen. noo ngi def benn peeñ bu gàtt gàtt boo xam ne ab soññee rek la bu jëm ci alquranul karim xam ngeen ne ubbi woon nañ fii ak kippaango goo xam ne la waraloon ñu ubbi ko mooy dañoo bëggoon a jàpp ci alquran te jaare ko ci ay alliwo ndax ba léegi nii am na daara yoo xam ne ay alliwo donga yay beqi dañ koy soxla ay alliwo donga ya nga xam ne dégg nga ma ñooy jàng bu ñuy soog a tàmbali dañ koy soxla woo waaye dañ cee bëgg a yokkaat ay kaamil ndax am na daara yoo xam ne ay alliwo duñ ko jëfandikoo ay kaamil lay jëfandikoo loolu moo taxoon nu amoon genn kippaanga goo xam ne dañ ne woon képp koo xam ne bëgg na di taxaw alquranul karim bëgg na ëllëg yowmal qiyaam bu ko yàlla sama borom dee laaj lan la defoon ci alquran mu mën a am tontu lu rafet ndax ma nga ca doon def ñu ne jullit bu nekk ak fu mën a nekk su bokkee ci mbooloo moomi ci kippaanga googi weer wu nekk na yónnee ab téeméer loola nag ñun li taxoon dëgg-dëgg kippaanga go ubbeeku muy groupe ba mooy dañoo am benn peeñ boo xam ne dañ koo seetaan gis ndeysaan koo xam ne lam def daa daw yaram lool daa dugg ci àll bi taxan du ma ne taxan waaye daa doon wut ay banti xalima wut ci lu mat fukki junni banti xalima ak juróom def ko aw say indi ko ci jenn daara ne man awma alal waaye lii dama ko fee waqfu bépp doonga buy bind na bind ci xalima yi nga xam ne moom laa fi indi ma gis ne kooko day ay xalima la mën a waqfu ci yoonu yàlla waaye am na ñoo xam ne mën nañoo waqfu ay kaamil am na ñoo xam ne mën nañoo waqfu ay alliwo ñu ubbi buntu boobu bañ ko ubbee wax dëgg yàlla mi ngi dox gis nañu itam sëñ daara aajo woon nañ ko lool léeg-léeg sëñ daara woonu ne ay alliwo da laa soxla woon ku mel ne Baye Daawuda wala ku mel ne Daawuda Kan ñu naan waaw ay alliwo de mi ngi fi sëñ daara ba ñëw ñu jox ko ay alliwo maa ngi am koo xam ne si weeru dee maanaam ko wayee noonu mosuma koo gis daanaka soxna la soo xam ne si saa bu weer wi dee dana ma yónnee li nga xam ne si moom la war a dugal ci alliwo yooyu yàlla na ko yàlla sama borom nangul noonu koy ñaan itam suñu borom yàlla gën a baril mbooloo mi ba nga xam ne mën naa dem ba romb sax ay kaamil dem ba àgg sax ci ay mbaar yu ñuy defaral ay sëriñ daara dem ba àgg sax ci ay wanag yu ñuy defaral ay sëriñ daara dem ba àgg sax ay néeg yu ñuy defaral sëriñ daara loolu lépp nun noo koy bokk jëriñoo man mii nga xam ne maa leen di tegtal lu baax maa ngi yéen ñooy bokk tiyaaba yi ndax yonent yàlla Muhammad nee na addaallu alal xayri ka faa'ilihi ki tegtal nit ba mu def lu baax moo ko def ñoo bokk benn atti te doomi aadama yi buñ jëlu seen alal def ko ci yoonu yàlla ñu ngi koy def ci weneen yoon képp koo xam ne jëloo gaaw fii li nga jot a am def ko ci lu jëm ci yàlla loolu day seey rek moom mbuusu galaas guñ tege yam rek da ngay xool di ko xool ba yàgg nga ñëw fekk mu def ndoxum kese alal ji itam kadalika da nga koy xool di ko xool bañ koo def ci yoonu yàlla ba xëy génn àddina bàyyi ko fi loolu moo tax ñoo ngi leen ci woo numéro yi nga xam ne incha allahu taala dana feeñ ci écran bi yu ngeen ci jokkoo rek da ngeen mën a tàbbal li nga xam ne moo jëm ci alquranul karim noo ngi ñaan yàlla mu nangul nu te nangu leen salaamaaleykum